stupid car. We like the we are an my example is a girl your kind of like my we are an my example is a girl your kind of wajur day da keso nu si jabote waye lu ne muda yenu si albe wajinyu kay sona yalla ko dogal yene nek la broma cey fanano may jabar ci mo kay sona jeugal du morom sabal sa sey yak xorom lepp du yoro bay mom jox na la xorom jeugal du morom Khadi, yeah. Dama bëgg ñu waxtaan. Tan jaam. Waxtaan ñu series. Li tuba bi wax series. La bëgg ñu waxtaan. Na jaam la. Jaam kesse. Yow xam nga yow du mëna doy lu dul jaam. Kon baax. Waxtaan bi nak waxtaanu gërëm la. Waxtaanu sante. Ma ngi lay sante. Maglay gërëm maglay contané magi gëdd bëcc yow ci ginnaw bi nga toggé ay at dima sel ci kër gi mosoma xolé benn bëtt bu dul bëtt kilifa mo war respecté nga ma jox nga ma cër loolu mo war benen bi nga nek jigen du man goor jigen jo xamanteni mot nga sa place benen ba ca top moy am yermane ci yow rek bëgg la défal lo xamanteni xamna né li ma lay défal lu gën ci yow la té lu lay dimbalé ndax kër gi gis na liggéey bi dafa metti bëgg dem massi bëgg joxé ndiki bëgg dem massi bëgg togg réew agn lepp passé faut jappa du mbab lu lepp na ma fassiné la ko téggilé I don't know. Ay jank rek jank ah ni jaay jank de mom jar ko won de da ngay son sa xaliss jeex ni te yow xam nga ni sa situation demé wul non ay son na sa bop rek mi lay jar ko man liggey bi mom ki na ko min na ko legi mang koy beug min ni jaay nak yag nañ de min na nes rek legi mo am soxna man koy wé min liggéey bi day dara nga mo wax deug nes pom xamna mënagul am soxna jëmono ji may wax yoy ah mais mat nako dé bu ko amé it warna dé nes dafa déssé mat nes mi xélam di nekk ci ay basket ak ñu kën xamu koku motagul am soxna ba taxna dal so yaal dogalé lolu am li nga wax yépp dégg nako nak waaw da nga am sama yermandé way mën ma gënëm sa yermandé xana kay legui mo wutal rak jo xamanteni dalay ci wutal rak sama rak yi kan ñongi jang nak ni jaay duma len déranger di len indi fi ndax liggey man bo batay ma ngi liggey duma len déranger way baale ni tok fofu rek sama kër yaay ñoyi jang kay te duñ mëna baye sen jang bi jang ak liggey and xam nga rek xam nga ni sax jour dafa ki dal wala sax jour ciébu jeun na lay togal sax jour ayo mané ndax ciébu jeun la fi togg sax jour man duma togg yenen palaay dañ la wax na man ceebu jeun rek la man kon lutax nga naan sax jour ceebu je dama bëggoon sup gañja rek sup gañja boko bëgge dama ko fi togg ci
damay tok sub kañe de leg xam nga yow dama la poser question xam nga kilifa waru du weur di taxwalu ci mbeddi mi kilifa da ngay def fi kilifa motam bëggon def fi kilifa def fi kilifa mala non hein mala non xam nga tay bu mu amone ñaar ñaar la hein ñaar la ñaar téléphone ñaar téléphone hein I'm going to go to the house. Mo gën ci yow dañu jaay ñakkolo nga ma sax man ñak nga gay man mi sama ngi ñak sama ñak bi ki la tak waxal leneen ni jaay xadiral buma takke buma la takke ñu tay li takke da xol nga ma xol nga ma xol nga la gay legi lay tek da nga tegul fen sama yaram bi melni éponge nga ne tek fay tek xam nga bo amé bu ki da nga wara bu ki bëgg tak ñaar ñaar dama bëgg tak ñaar ñaarël ñaarël eh ngay la ñaarël kon yow sa wiri wiri bi yëp ñaarël nga bëgg tak naan supp gañé ki maaf eh yow lay wax sumay wax déma xool ñaarël lu lan yow dama la mutul aaw ba ñentel yow mutul ma lepp ki légui lu tax lay doy ñaarël xam nga du lol sax de mu tangay bi day bax yeen say gi am lu nek tay fi nak tay xif la ci yamale dengama ñaarel fi ci kër gi ma wax nga nan ma ay ma bëgg tek fi tank yow dama la matul foy tek tank yow mu mu lepp legui loy day ñaar xamou neug bi da fay tang da nga talfan di so muy gëna tang wa leg bu amé ko xamé dina gay di dire day gëna bax rek yow dé wax go sa sax du nga né da ngay wut supp kañi xawma ma na nga fexé rek yow ba sa supp kañi bok na saf sap ndax fi la ma fekk lu leer la lay wax nga muy xulli sa bëgg I'm going to go to the house.